dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. léegi papa Fatiha nit ki naka la ko mën a jëfandikoo. lay bëgg a dem nii mu ne bu fekkee da nga bëgg wërsëg rek ak problème boo am yàlla réglé la ko moo xam bu ki koy def gor la moo xam jaam la nga am li nga bëgg ci ni nga ko bëggee te doo ci am benn déception mu ne fa Faatihatul kitaab mu ne jëlal Fatiha mu ne Fatiha na nga xam ne secret yëpp bu ñu leen dajalee mooy seen yaay te ci Faatihatul kitaab amul benn secret buñ booy wër ci kaw suuf te du ne mu ngi ci Fatiha su fekkee wax naa la ne ñeenti téere moo njëkk am ci kaw suuf muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan waaye li ko jiitu yàlla dafa am ñetti junney tur yàlla benn ba malaaka yi rek ko xam benn ba malaaka yi rek ñoo ko xam beneen ba jinne yi ñoo ko xam beneen ba mu des junne ñetti téeméer ba nekk Tawreet ñetti téeméer ba nekk Linjiil ñetti téeméer ba mu des juróom-ñeent fukki téeméeri tur ñetti téeméeri tur juróom-ñeent fukki tur ya 99 yi nekk ci Qur'an benn ba nag yàlla dencal ko boppam moom laa duna bi yëpp ay wër nag benn mooy ban boobu laa xamul bu ma ko xamal kay doo ñëw fii di ma laaj moom la ñëpp ay wër waaye nag ku ko xamul it booy jàng Fatiha bés dana ñëw nga xam ko wala yàlla jox la yool ba waaw moo tax ñun suñ sëriñ Cheikh Ibrahim dafa joxe ñaan boo xam ne boo koy ñaan boo xamul tur wi doo dee mu ko te xamoo ko foog nga xam foog yàlla xamal la ko te waxtoo liggéeyee Fatiha dafay mel ni ci an ko liggéey ca yool ba mag ñi yan nañu leen yàlla fayal kon yow mi bugg secret ak secret boo gën a bugg taxawal Fatiha fa laatim darsa fi kulli waxtu foo toll del jàng Fatiha bi subin moo xam suba la suma suurin moo xam tusbaar la suma asrin moo xam tàkkusaan la kazalika baara maghrib moo xam timis la kulli laylin moo xam illa tisina tabi asr bi asrin xam nga li mu bëgg a jàngale foofu soo jullee suba defal fukki Fatiha 10 ngay def boo xëyee suba ku bugg am xaalis léegi te nga xam ne doo ca tudd Samba doo ca tudd Demba bu paree bul wax kenn jërëjëf ku dul yàlla soo jullee suba def ca fukk muy 10 boo jullee tusubaar def ca ñaar fukk muy 20 boo jullee tusubaar def ca fukk ak juróom boo jullee tàkkusaan defal 20 boo jullee timis defal 25 boo jullee gee defal 30 boo leen boole muy 100 mel na mag mu ne loolu dafa métti foo jullee suba defal 20 foo jullee tisbaar defal 20 waxtu julli juróom lañ bu ne boo amee 20 rek xam nga 100 mu ne waxtu woo defee loolu daan tànnal da nga am maa seeta lépp loo soxla mi ne sin ci teraanga àddina alaxira wa jaayin ak daraja ndax yi may tudd ni ndaw la nit ñi bëgg. waaye papa dañuy faral di gis ne comme léegi jamono ji dafa avancé nit ñi amatuñu jot est-ce que loolu bu nit ki temps bi muy jël di ko def est-ce que loolu tamit du ko poser problème parce que léegi nit ñi dañuy yàkkamti am xaalis te bëgguñu sax toogaay bu yàgg di ñaan li nga xam ne moom la suñu borom santaane. yow soo ko seetloo lii jëlu sax 5 minutes fukki Fatiha wala 20 Fatiha kooku jëlu sax 5 minutes. bu ma wóoree ne bu la wóoree ne boo ko defee kay yàlla jox la li muy tëri nii mooy xeer sin teranga jaahin daraja xadumin màgg mahaaba wegeel xoolu wun yëkkatu ko daraja loolu la desati te yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne li ñu tardeel yow da nga koy juutal da nga juutal wax bi maanaam bopp bi nga jël juutal ko te tànk mooy dox yow nga jël tànk yi xaj ko ci kaw waa ji war a di bërëngu ak boppam moom mooy bi ngay nit ñi dañoo yàkkanti fu ñu jëm
ma laaj naa la ko fuñ jëm waaw bon nag yonent bi mu ne waaja def ko ne allahumma afridni lima xalaqtani la kooku gars yi sax ne nañ foqet la xam naa yow xamoo foqet mooy loo xam ne l'islam bëggul ko boo ko takkee sa loxo koo laaj bu ko neexee dana la jox bu ko naqaree dana la jox léegi ne réew mi melatuñu noonu waaye réew mi li ñu gënoon a soxla ci gàllaaj depuis 50 yeeg 60 yeeg 70 yeeg yooyu yu passé année 70 digg yooyu koo gis muy wër li muy wër mooy foqet da nga koy def nii sa loxo rek boo kiiyee rek di woñ ba mu teeng rek nga ñëw ne waaye jox ma foofu nangam mu jox la wala loolu ñuy wax takkatit loo xam ne boo ko takkee ku la tiiree du tàkk loolu lañ léegi li nga wax nag avancement bi mu ngi doog a ñëw avancement bi ñëw nag moo tax loolu nit ñi toppatoo nuñ ko yonent bi dafa ne yow yàlla li nga ma bindal li tax nga bind moom mooy ma taw ma wéetal la kon nag bul ma xañ loolu waaye tamit bul ma soxlaloo ci loo xam ne yow garanti nga ma ko ba pare mooy wërsëg xam nga ko yàlla daf ñu ko garantal ba pare wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha jeex na nee na saañ ak sereer boo yoree boo waree am ñaar fukki oto téeméeri oto ñeent fukki oto ñaar fukki kër lépp yàlla bind na ko bu yàgg wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha xaalaa gi wamaa gi mooy garante tubaab du bind ba tey ci li ma yéemee tubaab lu mu bind dana ko defal notice waaye lu mu bind dana indi garante bi juróom-ñeenti weer fukki at def garante yàlla nag ba mu bindee doomu aadama ba pare daf ko defal notice kii dëgëre ñaar fukki nit la yore kii dëgëre téeméeri nit da nga gis ko la fi romb bu dëgëre juróomi junne nit la yore xam koo xam ne dëgëre juróomi millions yi doomu aadama xam koo xam ne moom sax ci boppam boo peese woon mbaggu yow donte am na wali yàlla bu mag buñ daaw sew moon ndaw mu ne yow bu leen ko xeebal mbagam mi ndax ci lay naaw waaw am na koo xam ne tey dara jaam ak mayam ak yëpp peese wul yow mbagam yow mooy dara new fa yal nañ ci yàlla musal kon nag lii la yàlla garanti ba pare jarul daw moo tax waa ji ñëw léegi boo ñëwoon ci jumaa ji bu ñu xutba bala ñuy pare dañuy nekk ba nga xam ne waa ji yéeg na boo yéegee bu xutba ba pare bu jullee ñaar rakk bala ñuy tasam ñu jóg génn parce que ñu ne dañoo am soxla te xamuñ ne buñ toogoon isa nuudiya lis-salaa min yawmil jumaa fasaw ilaa zikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun waaye dañoo yàkkanti te yow la ngay dawi boo toogoon yàlla jox la ko mooy war sa may laaj noonu kon nag Faatiha boo ci buggee jëriñu fexeel bés mu ne nga def ko téeméer ci yoon mu njëkk wa boo ko defee balaa nga am ñaari weer ñetti weer mu ne nag boo ko mënoon taxoo nag ni mu la ko waxee nii bul bàyyi benn bés bul bàyyi benn guddi te bul ci wàññi dara sa dund yëpp da nga am tawfiix da nga am ay contentement yu tegaloo farax nag buñ ko waxee mooy tey doomu aadama bu jot a am soxna mu yàgg mébét am soxna mu toog bañ may ko soxna bañu ne ko tey lay sëy si yow mu safaaf ñu ne ko tey lay sëy si xoolal ni muy bëggee booy jàng Fatiha mu ne da nga am mbégte woowu wala ku doon wër xaalis ba jot sa xaalis ba téye ko sa loxo kontaan ba ngay am. waaw papa dafa mel ni wër xaalis boobu la ñëpp di wër ndax caméraman bi toog ni Modou muy man di ak moom ñun ñëpp xaalis la ñuy wër. xaalis nag yàllaa ko yor moo tax ma ne la pour nga jaar fi nga koy xamee mooy nekkat ci li yàlla bëgg moom la garanti na la ko ba pare loolu la xaalis moom yàlla da ko garanti ku ko war a xam donte nag daf ne damaa xaaj doomu aadama yi ñii seen genn wàllu dund gu njëkk ki dañu ñàkk seen genn wàllu dund bi ci des mocc bi dañu am xaalis ñii mu ne seen dund yëpp dañuy ñàkk yan nañ ci la musal ñii mu ne seen dund yëpp dañu am du ñàkk ñii mu ne dañu am léegi ñàkkaat xamaat ñàkkaat même jëf yi am na ñoo xam ne dañu def tey lu baax boo léegi ñu def lu ñaaw warsa gi noonu la mel waaye taxawal Faatiha tawfiix rek nga am ak mbégte ak yool yu tegaloo te it nag wa am nin min makaayidi kulli shar képp ku la fexeel lu bon booy jàng Faatiha du ak si ci yow boobu rek jar na jàng Faatiha fexe kaay gars yi li ñuy fexe fu mu ne ci lu bon
mu ne yu bon yii dal doomu aadama yii la mu ngi la koy tëril faqrun mooy ñàkk yan nañu ci Yàlla musal jàngoro yooyu moo ci yées doo am xarit bu nekk dëgg ñi nga bokkat deret sax wax dëgg yàlla mënuñ laa réciter mais bu ñu amoon pexe nag dañ la wuute keneen wuutalee la ko yow teg ko sa place yow mi ki ñàkk ñoom bu ñu amoon pexe dañ ko fay jëlee indi keneen ko xam ne wax dëgg yàlla ndax dana bugg waaye du mën a participer bon golo dañ ko laajoon ko gën a bon mu dem ci penc ma rek fekk gars yi yëpp toog mu jël ka fa gën a ñàkk indi bukki ñu ne ko waaye bukki yow da ngay doof dool waaye kii bonu kii dafa amul rek mu ne déet yéen kay bu leen ci def benn définition yéen da ngeen ne ki gën a bon ñaan leen ko rek fu mu ne koo ñaan ta mayul la kay ci mbooloo koo kaa gën a bon buy ki xam nag boo ko ñaanee mu may la kon yéen ñoo la mosal feebar ñàkk waxusul ak jafe-jafe ci njàkk ñëw wayn xitaa ak bokk dagg bokk xam jabar ba mu yàgg diggante ba dagg xam jëkkër ba mu yàgg diggante ba dagg xam xarit ba mu yàgg diggante ba dagg xam doom ba mu yàgg yooyu yëpp ci ayu àdduna la waaye ñàkk leen jiitu yaa ngi gis garaat